xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Farba Ngom ci coow li nga xam ne moom moo sabab ñu daal di koy placer en garde à vue ba mu daal di teewee ci pavillon spécial ci coow loolee am na lu ci daal di bees si li ni mel lu daal di bees ci coowal Farba Ngom bi moom mooy que ne frère am bi ñu dippee Birahim Ngom kookee démb si ngoon lañ ko daan auditionné jëmale ko ci fond dossier bi nga xam ne dafa daal di concerner en même temps dossier Farba Ngom bi kookee tegoon nañ ko fi loxo di ko doon toppee association de malfaiteurs complicité de détournement de deniers publics blanchissement de capitaux ak abus de biens sociaux kookee nag di Birahim Ngom le 20 mai 2025 bi ñu génn lañ ko mujjoon a bàyyi moom ak frère am bii di Ibrahima Ngom te kookee tamit di rakk Farba Ngom ñu demoon dem daal di ñibbi waaye seen baay bi dañ leen a tegoon sous contrôle ndax ñooñee dañ leen a takkaloon ak bracelet électronique kii di Birahim Ngom nag moom démb daal dinañ koy déglu ci biir pôle judiciaire et financier waaye lundi bi ñu jëm kii di Ibrahima Ngom di beneen rakku Farba Ngom moom itamit dina ñëw ci biir pôle judiciaire et financier ngir ñu daal di koy déglu dans le fond ci coow li nga xam ne tamit dafa concerné dossier Farba Ngom bi te kookee tamit ñu daal di koy reproché même fait yi nga xam ne moom la ñuy reproché kii di Birahim Ngom te moom mooy association de malfaiteurs complicité de détournement de deniers publics blanchissement de capitaux ak abus de biens sociaux donc ñaari rakku Farba Ngom yi ginnaaw bañ dégloo kenn ki démb lundi bi ñu jëm nañ ci déglu keneen ki te lu leer ba am moom mooy que ne bu ñu leen dégloo ba noppi dinañ daal di xam ndax ñooñee dañuy jël ay daan daal di koy teg seen ndodd wala ndax justice su réewu Sénégal leen di mujjee bàyyee seen bopp. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.